Fulbe TV komin musidɗo on Kadidiatou Diallo arani on ɗo hande kadi taƴe min e caméraman an Abdoulaye Mbalo eɗon anndi ndungu si ari haray toɓo ngon e hendu nun fayda liƴƴi ka marché ji hara yimɓe no wulla men ari noon dargol ɗo machallah jokke men tan ɓe yiiɗo laaɗaji hewɗe no dari e kone ardude liƴƴi ɗuuɗa kono jokke men tan tuma men yewtide yimɓeɓe min anda e honno ɗo woniri on jarama ko jokkuɗo men ko ɓoy naka gattuɗa man Molam laa tudd. Moulamin si Tanje fi nga lay liggéey. waaw Tanje fi laay liggéey géej laa jëm. dang de def nappi ndax dang de baana ndax loo dee. déedéet man damay dem géej damay nappi ji géej laa jëm waaw. yow di ñu mën a wax dara tey ñu ngi ñëw nag gis gaal yu bare ngi taxaw liggéey bi nekkul di dox ndax lan because jigéen ñaa ngee jooy ci marché yi rek. ah géej baa yàqu rek bato yaa ko yàq bato yi léegi dañuy rey jën bu sew bi te jën bu sew bi moo war a jur ay jën boo jàppee jën bu sew bi mooy loolu bato yi mooy loolu dañoo yàq xaaj yi tefes gi yëpp moo tax léegi jën amatul waaw démb la fi koŋ wàcc benn gaal la ko fi jàpp gaal yi fi des yëpp gisoo lii yëpp séraas la gaal yi demuñ géej jën bi géej bi moo doxul ak nawet bi waaw. waaye boo leen dee balaa ngeen dee dem dañ dee war a xam climat bi balaa ngeen a dem. du question climat loolu du climat. weeda bi dañ leen dee wax ndax baax na pour dem ndax baax. waaw loolu météo bi da koy wax loolu am nañ si téléphone yi mool yu bëri am nañ ko seen biir téléphone yi waaw météo bi booy tomb da lay ne géej gi tey ta day fees wala day fer wala day ngelaw waaw. jërëjëf. waaw jaa batoji ɗin heewi e nder maayo ngon no warde likkoye toso koy ko ɗum waɗi liƴƴi ɗuuɗa fewndo ɗo kono machallah ɓe yimɓe ɓe ñaama kono weeteɗa Alpha Mako ko Bakere Camara ok Camara a neeɓi gollude Tanje ɗo eyi ɓooyi seeɗa fewndo ɗo ka ndungu ɗo kono yiruɗa golle ɗe golle alhamdulillah so ari a golli jam a jippike jam alhamdulillah liƴƴi no heɓaɗe ka ɓamiɗa yiya ɗo laaɗe ɗen buyno dari eyi hannde laɗɗe e haali bigos ndiyanna sina ɗum e liƴƴi no heɓorde no hanniri ka no ɗoyti ka ndungu ɗo heɓoto no ɗoyti ka ndungu ɗo ɓoyti seeɗa an ko honɗum woni golle ma ɗo mi golli ɗo jippingol liƴƴi mi golloto si waɗi ɓe yoɓama kalis ka ko liƴƴi ɓe yoɓata yo ko kalis jarama eyi jarama jigéen dafa mel ni gaal bi sa bos la de ndax waaye yaa ko kon fi mu nekk maa ngi gis ku nekk a ngi taxaw ci boori puus ñi endo di indi ku ñëw rek sotti jël benn naka la naka la business bi demee nag ci nawet bi waaw nawet bi fan yii yëpp jën amul nag tey jii daal di xaj na waame la bu fi jaar nag yëpp lépp dañu am benn kees bu koy fan yii te bii moom yaakaar bii dafa dépend ci baana yi rek waaw naka leen dee jaaj mbokka tur bi nag maa ngi tudd Malick Diouf. Diouf a ñoo ko bàyyi yow nag fekk nañ la Tanje fii dang dee nappa dang dee jënd jaayaat ndax yow fan nga féetoo daal man baana la bu gaal yi ñëwee dama dee jaay baana yi ñuy jaayaat waaw. waaye naka nga gisee nag mbir yi si nawet bi because jigéen ñaa ngee jooy ci marché yi naan jën amul. waaw dëgg la géej gi ngelaw na ginnax na si lañ jógee waaye tamit bato yi tamit ñu ngi bëri biir géej soo lu ñu mun a ñaan di Gambia government mooy ñu appel wàññil ñu bato yi biir géej da ngaa gis ne dañoo dog mbaal yi ba pare tey bés on the 14 tey yaa ngi gis benn gaal moo demoon géej léegi nii ñëw indi jën yi nii ñu muy ooyee Seda like Barakuna so lu ñuy wax Gambia government we are appealing pour ñu wàññi bato yi biir géej gaal yi mun a jënd jën essence bi tamit seer na jigéen yi mun a barkeelu si jën bi ku nekk mun a gis boppam waaye tey bato yaa ngi si biir géej gi essence bi tamit mu ngi yéeg jën bi day seer man mi jaaykati jën la every day jigéen yi complain ne ma jën bi ñu jaay daa seer
but lu ma leen wax foog nga ne pousse-pousse si sedda bi foog nga ne ñaata la ko boromam di jaay. yeah like pousse-pousse si sedda bi anyway mën naa dem ba $20,000 to $25,000 because right now jën amul si géej gi bato yaa ngi fi bëri ba pare ñu ngi waa wàññi bato yi ñu ngi gën a yokku bato yi si géej gi yaa ngi dog suñ mbaal yi ba pare mbaal yi dañoo seer so loolu yëpp kan lañ ko mën a wax is the president and the Gambia government ñu nekk seen ginnaaw likely people are appealing surtout maa ñun doomi Gambien yi ñu ngi bugg a xosul pour si dëkk bi but xam nga duñ mën a xosul fii nii teem gaa yaa ñoo di stop si géej gi jafe-jafe yaa ngi bëri si biir géej gi tamit yan na yàlla yow. amiin Allah musidɗo no wiyete ko Oumou Diallo Diallo min tawima Tandié ɗo a yeeya liƴƴi en ko liƴƴi mi yeyata hono noon business on woniri ka ndungu ɗo alhamdoulillahi meɗen heɓa caɗeli seeɗa tawandema ɓeeno yeehi ka maggal maɓɓe laaɗe boyi ala yaade wawɓe nangude liƴƴi ɓen ala yaade ko ɗum taki min heeɓi caɗele seeɗa kono hannde alhamdoulillahi min heeɓi seeɗa eyi alhamdulillah joni noon ɗiɗo a tañƴini ka dariɗa ɗo o puusu ko jelu haray ɓe yeyata ɗum nini mo caaji men guluji nogas e ɗiɗi min yoɓimo guluji 13 o jaɓal taw meɗen termude min anda ko min feppata waɗi noon son sooɗi ɗum haray yeeygol par gooti kadi wonɓe defuɗe ɓe hullay kono haray ko nayi sago mum ɓawno kadi koko sooɗi exactly a yiide ko minen kadi na sago amen kono min soodiri noon kono mi wata yeetirde en liƴƴi ɗi no seeri wono waktu goo ni ujunaje 5 heɓay ɗi kono joni a yiya min yoɓi 13 o jaɓal taw lam ɓuuri e tam tañƴinaɗe ɗo ko 15 ha 16 mi wata sodde te sa soodi ɗo gotil fof an kadi ma yeeya wawa heɓude goɗɗum eyyi ko ɗum seerinta Allah weeɓi amin musidɓe ha joni meɗen teñje ɗo min tawi ɗo noon jiwoy fayda ɓe fof ɓe waɗi asobi ɗo ɓoy sen asobi bi nakala hana ɗe gena japa jen dalan din de jàppa jende dañuy teeruwaan ɗe gena teeru jalki yow ɗe gen dem school waaw so holiday bi fi ngeen ko bugare waaw fii lañ koy defee si géej bi ba dara mu ngi am nag tuuti rek dina ngeen reere jangha jangha yow naka nga teneng nakan holiday bi nag ak utam jën bi fii tuuti rek ñu ngi góorgóorlu waaw ino wo góorgóorlu o wa o ndik o maagole a nago fela yokkete fedar sereer on wowli o yii jiwɓe no mooɓi ɗo machallah kono gonga ɓe hannde laaɗe nanngude ɗen ɗuuɗani hiɓe ari ɗo angi ɗanani pular wowlu mari jaaɓi hono weetiɗa ki degul pol de degul pol man tuuti rek laa dégg lan laay wax ngatuɗa mari gis naa ne yéen a ngi si tànjee fii di góorgóorlu fii nii naka la nag mbaa jën a ngi am tuuti waaw tuuti mu ngi am tuuti ku nekkaa ngi amee siwoom yow léegi da ngeen a ñaan ñu may leen daal naka la waaw dañuy ñaan ñu may ñu suñ amee ñu dem jaay waaye mbaa dafa yomba because tay ni gaal yi nappa bari wuñ mbaa moo tax toogaay suñ mbokkaay ñoo fi nekk waaw suñu nijaay baana jërëjëf suñu nijaay suñu mag yëpp ñu ngi fii ak suñu papa yi dañuy dem géej ñu indi jën jërëjëf ɓe wo ko Sénégal ɓe wiri ko holiday ɓe ari hoccitagol ɗo ngane naka dañoo ñëw vacances dañuy liggéey tuuti pour suñuy ñibbi ñu am lu ñu yóbbu suñu yaay ñu ngi foofu ak suñu papa yi waaw ñu am lu ñu leen yóbbal
waaw loolu laa am lu may wax. jërëjëf on nani ɗum o ko ɓe ari vacances ɓe ari hoccitagol o yi ɓe watta teniji ɗo ɓe ari Smiling Coast of Africa ko Sénégal ɓe wuri ko sukaɓe janggoɓe machallah Allah ɓeydu jaam koye jaam tan ɗum heƴata sa yi yimɓe no iwro e leydi no ara Gambia ɗo ko ɓa jamno ɗo Allah ɓeydu jaam wonɗo ɗo on. You speak English, huh? My wife speaks better. Okay, what is your name? Okay, my name is Sonia. You are residing in Gambia or you are here on holidays? I'm here on holidays. Okay. Yes, For how long? for 1 week. 1 week. You've been coming to the Gambia? Yeah, I came before to Senegal and now Gambia. And how did you see the environment here? I think it's better than in Senegal, actually. Yes, and I like very much. You're welcome. Enjoy your stay. Thank Why you. did you come to Tanje? Do you want to buy fish or you just look in the environment? Look the environment and see how people live and see all around. I'm very curious, and when I travel, not just see the monuments or nice things. I like to see how the people live in the country that I travel. So And where did you come from? I come from Spain, and I love it. I love Africa, and I like the colors, the people, everything. Thank you. Enjoy your stay. Thank you very much. Here with your husband, huh? Okay, yes, with my husband. Thank you so much. Itoɗum. Ntom Suleiman Jamelati. Jamme abuko inin tuba bolle nata jang imu gaydo de. Mu drive bolati. Ila fra janjala le bora Senegal le tamira nin Gambia la so la fra Gambia fanan ka dual experience. So ntele ke sama dual to ka dual itandila na friend sol la. Yalemu. Drive wolle ka mol welcome no kato first port of call ni mo dunda jang ani drive wolle be benna. Ka alto dum driver ke bal al yalon kol katanya. Wolen to nyaade. So mbe duala kayrola alman be sola kayra bala kilaba horomoto. Nyini fana ikana jam pour kana ma koy rol la wala na ni na adna fona do man do me fe niko ko do nyin tammi ni jama to ini la kol bukata no but ni adu man do me fe si recommend no ku jama kunta o kono so mo be nyanta mala wala nyaato Barabake. na alfana ko don nal jayino alama Allah fo go tala nyaato kilaba horomoto. Waaje tur bi naka la? Man Babacar laa tudd Babacar Diop. Diop ay mool. Waaw ay mool waaw. Tey nga ne jën yi nga am. Waaw tey suba léegi ñii di fi lii la ñu am tey. Bato bi yëpp la ndax lii tuuti rek la nii. Lii géej moo mel nii rek géej xam nga tey mu neex suba du naqari waaw géej moo mel nii rek waaw. waaw sax dañu am jën yu bëri léeg-léeg du ñu am jën yu bëri waaw tey lii la ñu am bëri. Depuis ban time nga dem? waaw suba si nga ba léegi nii waaw ba léegi nii ñu ngi fi. Yàlla baax na. waaw yàlla baax na. Mbal yëpp. Amiin waaw amiin. Man Mohamed Thiam laa tudd. Thiam fekk nañ la Tanje fii nii yow nag lanay sa liggéey. Man suma liggéey fii nii dem jéej ñëw jaay suma jën bi jogo ak client yi ak mboole Gambia yi di leen jàppale pour survivement bi. That's the reason I am here to stand for Gambia. Léegi nag naka la si nawet bi mbaa jën mu ngi am because si marché yi si biir dëkk bi nit ñaa ngi jooy rek jën dafa seer lan mooy waral. Time bi dëgg nag jën bi bariwul noonu quoi pour am jën si ndox bi dafa jafe trop waaye li ñu dee am ni tuuti essence bi tamit dafa seer léegi lu ñuy am ni bariwul te mboole yoo gis nga sax nit ñi ñu ngi soxla jën every time waaye jën bi nekkul di am comme normal quoi waaw. Jërëjëf Thiam. Baraka baake no. Man Ñaaña laa tudda.
ñaaña ñu ngi la gisee sa paana sa si wode mu ngi mel ni yaa ngi ut si te amaguloo. dama ñëw wut si waaye amaguma jën de. affaire du dee yomba yéen ay de. jafe na trop. waaye yéen jigéen yi foog ñu delloo leen njukkal jàmbaar ngeen. waaw yéen itam delloo nañ leen jukkal ndax seen liggéey rafet na trop. delloo nañ leen jukkal seen liggéey rafet na. tànjee fii nga jógee dëkk na. waaw maa ngi tànjee fii laa nekk di sëy maanaam suma jëkkër ak suma xale yi. soo jëndee fii nga koo jaayaat. waaw damaa jënd fii ma jaayaat fii si loolu laa nekk waaye fan yii yëpp jën amut. waaw ñu ngi leen a sant ñu ngi leen a. yàlla yombal yëpp. ñu ngi sant président Barrow naka ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm di sant ñaari jabaram yi di gërëm ñaari jabaram yi ndax gis nañ développement bu am si dëkk bi waaw ñu ngi si gannaawam tey ba ëllëg di ko ñaanal rek mu yàgga si dëkk bi waaw ñu ngi koy ñaanal yéen tamit ñu ngi leen a ñaanal. jërëjëf waa télé bi ñu ngi leen a ñaanal ngeen am jàmm ngeen am wér. toujours ɓen anditinam fulɓe tv meɗen tañje ɗo ko ndungu ɗon hennude no wadde kono men tawi ko ɓe men ara men ƴetta noon ko feƴƴata ɗo kon e ɗon andi no yeegol liƴƴi ɗi joni wona sereraɓen tan de fulɓe ɓen joolaɓe fof no toon ñeppatine ka yow naka nga tuɗa man Amila tuɗa man Kebe Kebe war nga dégg Pël di waaw déedéet dégguma Pël olof rek dañ dee jaay jën waaw dañ dee jaay jën kay waaw waaye nawet bi nag mbiri yombut mbiri moom yombul wax dëgg yàlla ngelaw bi bëri na jën amut bagage amut waaye nag sant yàlla daal ñu ngi foraatu yàlla baax na yàlla daal ñu ngi foraatu daal lu ñu yóbbu kër ga dëgg la toogaay bi moom kenn du ko def waaw toogaay bi moom yoru ko yàlla yombal amin yaa rabbi amin musidɗo ar ɓeyɗa ɗon an kadi seeɗa musidɗo hono wiyeteɗa min ko Moussa Sow so pullo mi yiɗo eɗen nangi ɗo linggi giɗo ko no wiyete ko ngi wiyete gaynde geej ɗi noon haray no lewñi ko gollirte wono kon on walla hono yes kono kon on gollirte ni gollirte because a wulnay ndiyam haɗam wula wukkangi ton hoosa ha laaɓa taƴa defa kono noon ko diwtirngi ɓuri welide noon tentulu on eyyi yiɗon ko jelu yeeyatangi ɗon yeeyate meɗɗe joyi ha kamen foti fof eyyo weeɓaɗe kono noon kadi alagoy eyyi liƴƴi ala haray prix o jaway fof noru seeray eyyi an a sooda yeeyta kaɓe okkini non mi sooday mi yeeyta eyyi Allah ɓeydu jaam amin Allah jarama boy jarama musidɗo hono weeteɗa min ko Idrissa yettode ala wañ wañi an min tawima tañje ɗo ko yeygol liƴƴi woni golle ma a nangay liƴƴi non minen ko yeygol liƴƴi woni golle amen eyyi kono noon business on woniri ka ndungu ɗo business o de o wattu ɗo alhamdulillah weli welani saabu liƴƴi na seeri sa soodi yeytugol ɗi heɓa to hunde sa ko probléme eyyi te maayo ngo hikka on hendu ndu na heewi te ndiyam ɗam na heewi eyyi yon noon ɗiɗo liƴƴi fayɗa mi yii ɓe yeeyato pousse on guluji nogay an noon heeɓi ɗo seeɗa sikki ɗo goto ko jelluɗi ɗo goto dal miɗo yaa ɗum 700 $1,000 ha 600 eyyi na ko weeɓi wona ko weeɓi Allah addu marché ma amin jarama boy musidɓe an ko ɗum ɗo min addanno on tañje ɗo miɗo andi tan on weltike ɓa gonga ɓe ko onon min wonani ɗo yahgol humpitan on ko woni dogude e nder saare nden kon yimɓe ɓe wolle ka marché ji Serekunda ma marché o to ko liƴƴi no seeri kono noon si tawi ka iwata to weeɓa haray ala no weeɓira kam marché ji kono Allah ɓeydu jaam tum saabu koye jaam tan ɗum ɗo heƴata hara miɗo yetta caméraman an on Ablaye Mballo mi yettitani éditant Oumar Saliou Diallo e team fulɓe TV on fof e Samba Gueladio Mballo ha France manduɗa mo tambiti men on jarama ko jokkuɗon men kon ha lawol goo ko min musidɗo mon Kadidiatou